bismillahir rahmanir rahim. barke borom Tuuba. ñu ñëwaat ci ndénkaan yi nga xam ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi jiital ci nuyoo bi sama kilifay bopp ak samay dëkkandoo ak samay am di jàmm. tey baalu xaq ñépp tey baal àq ñépp. baal naa jullit yépp àq yëwëy ak yi ñëw ak yi teew. maa ngi leen di wax ne ku farluwut ci jëf lu baax lu am njariñ léegi mu réccu la ko teree def. lan mooy lu baax? lu baax mooy joxe sa alal ngir yàlla ci yoonu yàlla. mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali xabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. koo xam ne daa denc million di xaar leneen doog a mën a joxe kooka ak njullitam matut. mboolem xéewali sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo ko fi andi ci barkeb ak jaamu yàllaam akuk liggéeyalam yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. bu leen xaar ak barile di joxe seeni alal. nee nañu am na junni boo xam ne li ko teree ñëw mooy téeméer bi nekk ci sa loxo dem. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. ku la gën a bari lu muy joxe gën laa barile gën laa niiwi nax-nax gën laa bari jàmm gën laa barkeel ak dund gën laa siiw ci àdduna gën laa néewi gàllankoor gën laa bari tuyaaba ëllëg ak tey. wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. am na nag loo xam ne ak réer la te moo di am bor di joxe addiya wala ngay saraxe. ku am bor daa war a nekk ba fay ba noppi door a joxe la muy joxe. bu fayee ba noppi xool ak njabootam buñ ko aajawoo mu jox leen ko door a seet laneen. lu ñu am pëstéef nañuy dëppale pëstéef bi ak bëgguk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. ndax lu baax nekkul lu ñuy làmbatu dañ koy tuxale fu wér di ko jëf te yàlla sunu borom tax. joxe nag am na ay melo ak ay teggiin. bokk na ca melo ya ngay seet ñi nga xam ne dañoo nëbbu te seen lépp nekkul lu dul ngërëmul yàlla nga di leen ko jox. lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi laa yastatiicuuna darban fi l ardi yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min attaafuf. boo koy jox nga dem ba ca moom nga ne ko dama lay bëgg a jox nangam nu may def ba nga jot ci. bu dee lu rëy dana la wax nam ko bëggee. bu dee xaalis nga wax ko lim ba jox ko joxin woo xam ne kenn du ca xam dara. bokk na ca teggin ya nga bañ koo wax keneen te it fu mu ko jëmale mu neex la. am na ñoo xam ne dañuy joxe ba noppi di bëgg a xam fu ko kookee dugal. li am moo di saa soo joxee yàlla fay na la nga joxe moomatoo ci dara. léeg-léeg nga gis murit boo xam ne day ndamoo maa tabaxal lii sama sëriñ. loolu baaxul. sunu mag yu baax ya daanañu daw lu mel noonu lool. maam Cerno radiyallahu taala anhu lim daa indi ci kër sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu lu ci ëpp guddi la daa ñëw nga xam ne kenn du ci xam dara. sunu borom xam na lépp. wama llaahu bi gaafilin amma taamaluun. sunu borom gis na lépp. inna allaha basirun bil ibaad. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yàlla na sunu borom gën a doole dimbali ñu sax ci ndigali te bàyyi tere yi te may ñu lu ñuy joxe te di ko joxe ngir yàlla ci barke borom Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu.